asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ci weeru tedd wi di baaxee mboole mbokki jullit yi nga xam ne am nañ yéenay màggali lii képp kuy génn sa kër boo ko defee di nga dellu siwaat ak jàmm. booy génn sa kër fexeel ba na nga jàpp, booy génn nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax bismillah inna lazi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maad. teg ca ayatul kursi yi te mooy allahu la ilaha illa huwa alxayul qayum ba wa huwa al aliyul azim. teg ca suratul ixlaas te mooy qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex. teg ca suratul falaq te mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq ba saar wa jeex ak suratul naas mooy qul a'uuzu bi rabbin naas ba saar wa jeex. maa ngi ñaan mboolem ku jóg ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi yàlla nga bàyyi ko sa kër jàmm, egg Tuubaa ak jàmm, del siwaat sa kër ci jàmm. yàlla na yàlla def ci yoonu jàmm, yàlla bu benn accident am ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Tuubaa. maa ngi ñaan ko jot ci audio bi ak photo bi na nga ko partagé mu yaatu lool incha allah.